أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy man nekk ñu ngi leen di siyaar te di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen rawatina nag yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen te day andi ñaan yaa xam da nga am tawat sa wàllu yaram yaa xam da nga am jafe-jafe ci lijjanti dara yaa xam da nga am jafe-jafe ci lu dox sa diggante ak doomu aadama ñaan gi na gën bi saw moo ko fi bàyyi boo ci jaaree loo bëgg mën nga ko am te ñaan gi tamit lépp yàlla la daray kenn nekku ci wax nañ ne sax borom xam yëpp wax nañ ne sax ñaan gi ismullaahil azam mi ngi ci kon ñaan gi nag ngeen bàyyi ko xel képp ku ko dégg nga jotli ko sa morom yow mi am wér di yaram dee ci ñaan suñu borom yow mi am xaajo bëgg mu faju dee ci ñaan suñu borom ñaan gi nag bu la neexee da ngay julli ñaari rakka boo jullee ñaari rakka nga toog nga ñaan ci ñaan gi boo neexee tamit da ngay toog rek boo amee soxla ñaan man nga koo def ñetti yoon man nga ko def juróom-ñaari yoon boo amee temps nag man nga ko def 110 juróom-ñaar fukki yoon sax nag ñaan gi nag mooy allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa antal mannaanu badi'u samawati wal ardi yaasal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum looloy ñaan gi de fas ci sa soxla nga ñaan ci sa xaaja suñu borom mën na ko jàppandal te ñaan gi bismillahi asama gi de allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa antal mannaanu badi'u samawati wal ardi yaasal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum foofu la jeexe kon ñaan gaa ngoogu képp ku am tawat boo ko jëfandikoo yàlla suñu borom wandu leer képp ku nekk ci ay jafe-jafe boo ko jëfandikoo yàlla suñu borom wandu leer kon ngeen continuer rek di ci ñaan te bañ a yokkat te bañ a découragé yàlla moo ne ud'uuni fastajib lakum ñaan leen ma may leen te yàlla xéewalam yi fees na diggante asamaan ak suuf te jaamam yi kese la ko fi bàyyil kon nañuy woy di continuer di ñaan yàlla ndax yàlla sotti ñu yërmandeem ji ak xéewalam gu yaatu bi te yërmandeem jooju nag ak xéewalam gu yaatu goo rek doomu aadama yi kese moo tax mu denc ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu